ngoxno sila sunda khoywa jarga kanda moron gayna gwende tachawe. Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko, Diène Kaïré war a jàmmarloo ak Fils de Balla, Pokola Baldé di ci daje ak Talfa, Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur, Ibou Afia moo ci daje ak Armé, Mathieu Préra war ci bëre ak Joker, Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal, Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2. Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur bëgg a bokk événement bu rëy boobu, bëgg a am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy yi. Akaja njomna to fagere babu sar mafatan o wagne robantele. Akaja njomna to fagere babu sar mafatan o wagne robantele. Ila sangoy dangele. Salaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ci seen plateforme bi ngeen taamu muy Albourakh TV. Tey nag ñoo ngi toog ak sunu maam di Hadj Mansour Mbaye ko boo xam ne namm nañ ko lool, waaw xam ne ñëpp a ko namm, Sénégal yëpp a ko namm, voilà. Mais xam naa ne ñu ngi sant yàlla niñ ko fekkee maamu toog ñu jàpp ne vraiment kaar macha allah di ko ñaanal yàlla ko fi yàlla bàyyi ba ay ati ci kanam, ndax vraiment dundam am na njëriñ lool. ñu ñëwoon fi rek tey bëggoon seq ak moom rek laaj ak tontu. Si benn 5 minutes yu ndaw liñ koy njëkk a laaj mooy alternance sax la ñuy wax wala boog réew mi dafa am ku nekk ci bopp bi, xam naa sax duñ wax doomam waaye dañ naan sëtam la muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. te ñu gis ne moom daanaka ñi fi jaar ñëpp ci ay président ay doomam lañ ay xatam lañ, ndax moom maanaam arrivé bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye arrivé au sommet de l'État ak relation bi mu am ak moom su fekkee ne am na. noo ngi nuyu Sénégal yëpp comme ni nga ko waxee di ñaanal Bassirou Diomaye Faye yéen bi xam ni yàlla moo ko yan yan na ko yàlla téeñal. li ma gën a kontaan nag pour waxtaan tey ak yow mooy lii xam ni Abdoul Aziz moo ko samp. ñu tuddee ko Abdoul Aziz Al Amin, baayam Alhaji Ali Ndiaye maamam doon kenn ci Seydi Boubacar radiyallahu taala anhu. Alhaji Ali Ndiaye doon kenn ci kër Cheikh Seydi Alhaji Malick, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum faboon ko teg ko ci kaw, Seydi Mouhamadou Mansour faboon ko teg ci kaw, Seydi Abdoul Aziz mii nag mu tuddee Seydi Abdoul Aziz lépp lu Alhaji Ali Ndiaye mës a dugg waxtaan na ci ak Seydi Abdoul Aziz Al Amin. Seydi Abdoul Aziz wax ko ca la mu ca xalaat loolu la Alhaji Ali Ndiaye daan doxal. kon nag doomam am rajo wala mu am télévision ñu tudd ko Seydi Abdoul Aziz Al Amin jomb ko, ndax jukko yi woon ci turandoom yëpp nu xam ko muy Seydi Abdoul Aziz Al Amin sama xarit ba, jukko yooyu mu ngi Seydi Abdoul Aziz Ndiaye mi góor gi Ali Ndiaye jur, ci yar, ci teggin, ci mbaax. nun nag nu naw ko ndax nun diine yëpp la nu am. dëkk na kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, jëfam ci kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, jëfam ci xalifa bii di Seydi Boubacar, jëfam ci njabootu Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil, jëfam ci njabootu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, jëfam ci njabootu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ak jëfam ci kër turandoom. loolu ñëpp a ko ràññee. ana kan moo mën a toog ci rajo ni dama soxla 1 milliard pour def ko ci jumaa sama maam Cheikh Seydi El Hadji Malick pour yëbbal ko Seydi Boubacar, yàlla may ko kàttan ak doole 1 milliard boobu mu dajale ko
dem jox ko Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour pour nu def ko ci juma maamam ji di juma maam Cheikh Seydi El Hadji Malick kon Abdoul Aziz noonu ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ne ko yàlla may wér projet bi yëpp yal na ko yàlla doxal ci darajey turandoom darajey baayam Aly Ndiaye ak ay maamam ak ay sëriñam ci darajey Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. sama maam fépp fu réew mi mu mosaan toll rek dala doon dégg ngay def ay jàngat parce que loolu la moo la war réew mi fi mu toll tey ak jàngat boo ko doon def benn jàngat loo ñu si mën a wax. yaa ne ko yàlla dalal réew mi ñu bari duñu fi jaar ku ñu wax président Lamine Gueye jaar na fi moo jëkk nekk président docteur en droit nekk avocat moom ci boppam moo nekkoon président de l'Assemblée nationale moo nekkoon député à l'Assemblée nationale française en 1945 ànd ak président Senghor jóge fi président Abdou Diouf ñëw li ko waroon ci réew mi yëpp mu def ko jóge fi président Abdoulaye Wade ñëw li ko waroon ci réew mi yëpp mu def ko jóge fi président Macky ñëw moom itam li ko waroon ci réew mi yëpp mu def ko léegi président Ousmane Diomaye Faye fi nekk na ko ñëpp ñaanal rek yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér ba fi mu bëgg yóbbu réew mi moom itam mu yóbbu ko fa ndax nun ñëpp la sunu baay Alhaji Abdoul Aziz wax noonu nan koy fàttaliku def noonu boo amee sa ëmb ci gaal bul ñaan ëmb bu mucc ñaan rek gaal ga mucc bu gaal ga muccee rek ëmb ba mucc na ci nun ñëpp sunu ëmb ma ngi ci gaal kon nag nan ñaan rek gaal gi mucc président de la république noonu ko ñaanal yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér fi mu bëgg yóbbu réew mi yàlla ko yàlla may kattan ak doole ba mu yóbbu fa réew mi ba réew mi nekk ci jàmm ñëpp juboo ñëpp nekk ci jàmm moom la ñëpp di ñaan kuy nit ku baax loolu ngay ñaan yàlla ko yàlla def ci daraja Cheikh Seydi El Hadji Malick voilà. benn question laa bëggoon jeexale rek mooy da nga fekkee ñëpp ñoom Double Less ñoom Robert ñoom ñëpp mais champion du monde bu ci wàllu mbër Massam yàlla dogal ko ci Reug Reug bu yàggul loo ciy wax. champion du monde ci wàllu MMA ci poids lourd loo ciy wax ñaari baat. yàlla ko yàlla moom itam may kattan ak doole ba mu yegg foo xam ne benn africain ma su fa yegg ci daraja sang bu tedd ba. ngoxno sila sunda xoywa jarga kanda moron gayna gwenne ta cawe. Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko. Diène Kaïré war a jàmmarloo ak Fils de Balla. Pokola Baldé di ci daje ak Talfa. Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur. Ibou Afia moo ci daje ak Armé. Mathieu Préra war ci bëre ak Joker. Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal. Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2. Programme baa ngi noonu saison de lutte 2024-2025 Albourakh Events avec un démarrage en trombe yéen ñi nekk annonceur bëgg a bokk événement bu rëy boobu bëgg am visibilité gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy yi. Akaja njomna to fagere Babou Sarr mafatan o wagne robantele. Akaja njomna to fagere Babou Sarr mafatan